Ngoné Saliou yow ndeke dang ñoo yeb yow Ngoné Saliou yow ndeke yow dang ñoo yeb yow Ngoné Saliou yow da nga yeb sénégalais yi ndax xam nga ne yow mën nga lii lépp ba pare nga toog di chroniqueur Ngoné Saliou foo teg loolu fan nga teg loolu yow Ngoné Saliou Ngoné Saliou nag yow tam nag en tant que journaliste bu mag nga toog naan da ngay chroniqueur ay Ngoné Saliou génn ci li nga nekk man a génn ci li nga nekk ay tam nag sa journal 19h bii laa ilaha illallah man ne bi ma ko seetaane Ngoné Saliou dama yaakaar dangaa toog bi RTS yàlla xam na ko Ngoné Saliou looy def fii demal RTS waay Ngoné Saliou demal RTS demal foofu waay mais Ngoné Saliou yaa ngi def journal bu neex bu am important mais xoolal démb ñaata centaine de nit ñoo la doon seetaan ak bari kon Ngoné Saliou yoon bi nga nekk ni bu ko wàcc yow tam nag yoon bi nga nekk baax na waaye bul nekk chroniqueur waay ma ne bul nekk chroniqueur d'accord seen table boobu yéen dafa neex yéen ñetti jigéen ñooñ seen table bi neex na am na solo am na maanaa d'accord naa ay idées yi neex ñoo fay génn ay idées yi baax ñoo fay génn da ngeen di waxante dëgg te yàlla rek a tax waaye Ngoné Saliou dama ne lii sa domaine la bii nii lii sa domaine la yow nañ la jox journal olof rek nga toj ko barke yonent bi Ngoné Saliou dama lay seetaan démb ba damay am mbégte barke yonent yàlla Muhammad boo ma xoolee sa xam ne mbégte kese laa fees donc Ngoné Saliou lii sa domaine la ay démb non démb moom toj nga journal bi journal 19h tous les jours sénégalais dee leen seetaan ki nga xamante ne mooy Ngoné Saliou à partir de 19h heure Sénégal dee leen ko seetaan fi nga xamante ne muy kër nandite yi nag xam ngeen ko muy fan sans limite ñoom déjà amuñu limite ci dara ndax nag dañuy toppatoo seen liggéey di def seen liggéey Ngoné Saliou toj nga télé bi dem nag président Bassirou Diomaye Faye nag il est temps na nga jox leen signal de waa joxal waa sans limite signal il faut nga jox waa sans limite signal ndax waa sans limite ñu ngi liggéey lu am solo ñu ngi liggéey lu am maanaa ñoom nag bu ñu naan télé Sénégal bii la ñuy naan télé Sénégal bu ñu naan télé diaspora bii moo tax ñu naan télé diaspora non dëgg la yàlla rek a tax may wax dëgg la ndax nag liñ fay wax dafa am njariñ pour sénégalais yi jërëjëf sans limite